seen cabinet médical traditionnel Serigne Medoune Seye borom tawféex di fajkat cosaan booy jëfandikoo gàncax ngeen mën koo fekk ca Dakar Touba Kaolack Thiès wala saxi Ndar ngeen mën ko nag jot ci 78 585 34 34 78 585 34 34 moo leen di may seen sketch. ñuy toog ci daral bi ni ñu wàccee suñu xar yi ñu jéem a xool ñu def ba jaay ko. waaye yow yaa ngi joxe buum kay baax na anki joxe buum. déet joxe buum joxe xar da koo gën a wóor biiru mbaxal. waaw dégg nga yàq nag boo yàqatee rek commencé sa caalit ji nii ah xar dana am ah yoo xam nga ne am nga say client préféré xam nga loolu. maa la gën a xam li ngay wax de waaye dama ne la. joxe xar daa gën a wóor joxe buum wax dëgg fa yàlla. mais nañ côté buum bi lañ am nañ joxe waale buum ba xar yi ñëw. waaye nooy joxee buumu kese te ay xar ñëwut duñ joxe xar yi. léegi ana xar yi ñuy joxe. ah waaw toogal noonu rek. client bu ñëw bu nekkee nga jox ko buum tey jii nii di ko jox buum di ko jox buum. waaw ba tabaski gi na cap na egg si. danañ jot danañ xar yi wàccut koy. wuyu ma koo jox buum dana yow xar xanaa koo joxul buum waaye koo jox buum ku nekk dana yow xar. ah baax na. loolu kay maa ko garanti. waaleykum sama waaja waay. waay yow. ah. maa ngi nii. na ngeen def. yàlla delloo Cheikh Ibra. naka mu toogaay bi koy baax a baax a baax kay. naka tàngoor bi. waaye ñu ngi nii rek fan yëpp sama xel a ngi ci yow. waaw yow de daa mel ni ba léegi fàtte koo daralu tranga de. déedéet maa la wax lii waaw daralu bi ay péegi nii. ba léegi kay buum bi kay. waaw maa nga ko denc fi ngeen ma waxoon rek. maa la wax lu mel nii loolu laa doon wax de naa la ko léegi nii moom kay déggoo li ma la wax ku ñëw kay joxe sa njëg ngir xar ñu jox la buum bañ na gannaaw suba la tabaski wala suba la tabaski boo ñëwee ñu yeewala sa xar nga dem loolu mbaa wóor na yee jogo ma man li may dégg ñi loolu wóorul li muy def nii ay font la de bu jënd xar ñu jox la buum ba gannaaw suba nga ñëw man loolu kay bu ci naree nekk moom sa waay waaye kii xaa yëgul nañ ñu jox rek ñu dem kii xaa yëgul sàcc gi non nañ ñu jox li ngay gardeel ñun dinañ ko mën a dañ ngay gardeel bu suba la tabaski ndax sàcc bañ koo jël non ay sàcc yooyu moom apprenti bi bay wax rek moo ko yàq moom nanu bàyyi rek nu waxtaan waa na tey mos a bañ na kii déedéet defal nànk rek moo xam moom biilu mbaxar paranaasi gis nga sa gan gi nga àndal ngay wax dëgg ndax yow xam nga ne daaw ba léegi suñ teraanga dara da cee jugut loolu am na fii ku fi ñëw joxe sa njëg ngir xar danañ la jox soog buum buñ nee suba la tabaski gi wala gannaaw la suba la tabaski boo teewee yow koy ndu gaaleel jënd say pomme de terre ak yi sew ak murtaad ak yooyu buñ ko mënu su amul neexal lañ dem déedéet jaay tax ñu jaay ñu dem seet feneen sëñ bi dafa nànk ñu waxtaan ci xel mu sell Baye Fall loolu dafa yow sama nit la ñii samay doomu ndey lañ yàlla dénk na ma teraanga tuuti ma bëgg leen a wutal kenn ku ne xaru tabaski bu mu tabaskee bu dee am nga fi yeneen xar nga jaay leen ñoom seen xar ñu yóbbu rek buñ ko sàccee ñoom ñoo xam dimbali ma rek bu dee am na duñ liggéey de déet tee ngaa xool ca coogal ga rek tànnal ma fam ñaari xar wala waaw kay yu ñaata xugul yu ñaata de waaye coogal gee tamit dafal naa ko ma wax la man su ma lay jaay dama lay jaay lu baax waaye coogal gee de xar moo ci fees maa la wax lu mel ni bu am petit poids kay du mot kilo coogal baal ma jaay la ci xarum yari rek ñu ngi ñëw neexul ba neexul mais kii kul rëy la mel la lamañ la mbu rëy bii muy mbeleleli demal indi xarit kii patron la am na xaalis kii noo gën a yàgg bañ nekkee xale ba léegi ñoo nekk yàlla def na am na ay teranga mu ñu bëgg ko tere xam nga lu ñuy def ay lu kenn xamul nañ ñu woon
doon xar yi ñu marqué ko. waaw buñ ko marqué. waaw ñu jël buum yi yóbbu. buñ ne suba la julli. ñu ñëw jël bañ marqué woon. dimbale ma rek moom kay maa la ko wax xar mu ma la wan ne la bii laa lay jaay. waaw wala xar mu wàccagut tamit boo joxee njëgg. waaw bu soobee yàlla bu ñu ñëwee suba la tabaski boo ñëwee ma yeewala sa xar waaye nag buum gi moom bu couleur bi changé buum gàtt buum gudd bu dara na ma la joxe woon buum gi indi waatal ma buum gi noonu soo bëggee jot sa xar. Diallo wax ko waaw. waaw waaw waaw. wax ko waaw léegi dama kay toogal indi ma xar yi indi ma xar yi rek naa gis xar yi. ma indi ban. indi ma ñaari xar te xar yi rek. génnal ma ñaari xar mu xool rek. bu mu doon xari coggal nag. toogal waxoo si toggali. bu mu doon xari coggal. puusal ma génnal ma na doon xar yi mag rek yoo xam ne day mun a baax. yoo xam ne code ne di boo ko kenn du ko code. man fonk naa la man fonk naa la Ibou man fonk naa la jërëm ci bis ci bu jaay ku la tooñoon non ko baal parce que yaay ba mu leen di xar jaari gi daa mel ni bii baax na de. waaw xool ko boobu. bii baax na bii kay. wuyu ma Baye Fall bii aw ma dooleem. bii aw ma dooleem bii aw ma dooleem. ñeent fukk ak juróom la lox li 225 boo ko damaa jëndul benn xar dama koy jëndal xar di jëndal kii xar. bàyyil ma jël ko ma bii kay nag laay maa koy jël bii jarul pompiteer bu bari. ba wala boo amee yu yem. suur na fukk ak lu teg nga indil ma yooyu ma ko. ok coggal gi lay wax. waaye foofal ma fee ñaari xar mu ñëw. du looloo gën Diallo. xaar mu jëli ca coggal gi ngeen xool coggal ga kon kay amoo leen prix bi xar yu ngàkk yooyu nga xam ne mooy xar yi kay yi nekk ci mbaar mi yëpp kay ñeent fukk ak juróom fukk ak waaw kalaas bi waaw kalaas bi baax na kalaas bi baax na waaw kay coggal a ngi nii jogomaay lambak boo ko reyee doom kilo yàpp de moom. jogomaay lambak jogomaay lambak bañ xoolal bi ha bañ xam nga ne yaa ko tey jogomaay yow xar yi xaru fere la nga ñu koy jëndal fi di la ko jogomaay yow dañ lay jëndal dina may rek léegi nag man leen du naree nekk xaru fere yi nga ma jëndal dina bàyyi ko teel a tax bàyyi na gët na bàyyi na moo tax néew doole tooñ la Père Balla jërëjëf ñun say nit lañ depuis xale ñu ngi ànd wallaay Diallo gis nga liñ naan depuis xale Diallo ndànk yow xam nga ne lii doo ko jullee Diallo ndànk gis xam nga ne lii du lu ñuy may Diallo may ma tuuti ma ne liñ naan ñàkk jël na cëru bañ Baye Fall bee lu muy jar bu ñuul bi bee lu muy jar bu ñuul bi waaw bee juróom fukk ak juróom la 275 yeewal ci Diallo buum bii ah bii waay jëndal naa la ko déedéet waaye defal naag yeewu guñ buum de buum kese lañ koy jox ñàkk jël na cëru bañ moo tax gedd baaxul ñàkk jël na cëru bañ man kay damaa yaakaar ne daan naan garabu gedd lu muy gaaw a gedd parce que jamono ji toll sax joxal Diallo man damaa wax ba sonn moom dafa tàng xol joxal Diallo buum damaa wax a ba sonn nee naa ko nit del naxante joxal waaye Diallo nañu may jàmm am dama yaakaar ni daa koy yore bor sax bu soobee yàlla léegi buum gi daal mën naa la ko mais jox moom du ma ko marqué jaru ko yow buum gaa ngi nii bu ñëw suba la tabaski ñëwal ma jox la sab xar jeex na loolu kay jaratul ñuy wax Père Balla jeex na yal na la yàlla fay amiin amiin yal na la yàlla fay amiin yal na nga màgg yal na nga gën a gudd ni nga guddee nii gën a xees amiin amiin gën a wow jërëjëf waaye dégg nga sart yi ci buum amiin yokkal ñaan yi sart yi ci buum yi dégg nga ko bu mu gudd bu mu gudd bu mu réer bu mu réer bu mu gàtt te couleur bi bu mu changé yal na nga gën a gudd ci barab bi ngay liggéeyee yal nga fa gën a koy amiin amiin yal nañ la fal nga nekk buur ba kontaan naa ndax lii nga ma defal kii nit ku baax la mënoon na koo ñàkk a def jërëjëf moom kay bu soobee ndax fi jamono toll danaa indi ñeneen tamit nga jaay leen am problème bu soobee bi mooy dara du fi amee naa ko moom baat bi dafa ñuul ñuul ta weex dafa ñuul digg bi weex jërëjëf waaw moom ndaamali moom geddam ji gaaw na di ndaama gi daal naqara dara dong la def foo fekkul ndaama day bëri solo caayam ji di mel ni 13 na moom dañ koy may dong waaw dañ koo ñëw di ko jëndal ñu lay am dër boobu ñu koy may dong ci coogal gi du jël li muy wax ñaari gi tey nag daa mel ni dox na de sa lycée bi jaar envoyé time na ko fa envoyé tool nag te envoyé ñu ngi dugg nag dem wax mi tool nag bu ñëw lépp danañ ko séddu inshallah yàlla xari jar ak jàmm rek amiin amiin waay Balla mu jaaxaat nag lu mu la waxee def ko xaalisam dugg na waaw dugal na ko man kay bi muy dem laa xam ne na ko dugal am xaalis waaleykum salaam sant yàlla baax maa fi jógee léegi ànd ak Père Balla xamee naa la kay doomu ndey man la waaw xaritam bi waaw léegi boo gisee ma ñëwaat ndax comme xar mi dafa xaw a rëy ci man mosuma jullee xar mu toll nii ndax jamono neexul te damaa yor njaboot gone yaa nga ne li amaguñ lu ñu sol pomme de terre ak soble bu ànd ak kii beeg poobar beeg yooyu diw gi dara amagu ci léegi buñ na seetalee bu gën a woyof boo xam ne sax bu dee fukki junne ak juróom sax la ca des ñu jox ma ko ma mën cee toppatoo njaboot déet teel sa làmmañ bi yow yaa ngi dégg ci li muy wax day rab instant yi xanaa 50 cent lay déglu ki kay waxuma la waaye 50 cent waaye kii yow xar mi jëndoo jëndulu woo jëndaalu woo ba ñëw di nga xaaj si nank rek
Père Balla mi lay jëndal xar mi xam nga la laa seq yow fi mu toll nii nga dem téye buum ga bañ ne suba la tabaski nga ñëw ma yeewoo la ci sa xar nga dem sa yoon yow da ngaa jënd xar mi ba ñëw naan ay delloo laaj njaboot ga ak boo bëggee loo fayee ñaw ak loo jëndee pomme de terre ak laaj ak bi dee gar ak lépp lu cay dem da nga koy uti waaw da wax ko Père Balla ba ñaan ne ñoom ñaar loola wóor woo ma ko man xulawuma damaa ñëw wax leen ñaan leen ne leen ngeen dimbale ma ci ma am xar mu yem ak ay koppar yoo xam dana ci mën a dimbale njaboot yow yor nga njaboot ca kër ga yor nga ay doom ngaari wax ji deex di mooy yor nga soxna yow it yor nga loolu defuñ ko mënta ñàkk man maa bëgg changer sama xar waaye xar yi ñoo ko moom waaw yéen a ko moom man lañ ko jëndal ba pare fay na ba pare léegi ku moom xar mi changé wuñ de ku moom xar mi changé wuñ ku moom xar mi du man yaa ko moom ku ko jënd léegi ku ko jënd moomatu ko moo ko moom waaye moo fay li ma bëggoon mooy man ñëw ma pour jël xaalis kese damay ñëw pour jël xar ak xaalis utal ma lu ngeen teg sama loxo ma yóbbu toppatoo yéen am ngeen ay doom waaye yow bu ñu amee ay doom ak njaboot yëpp la ca war ñun def nañ ko xam la laa bëgg dama tee sa buumu xar gee ngeen ko changé de changé wuñ ko ndaw ngeen may jox changé wuñ fi dara di ngeen ko changé lii de loolu jënd buum gi lañ lay jox te buñ ñëw suba la tabaski ñëwal jël si sa xar waay yow kaay rey ko kaay rek kaay ndànk oh fa xool daalam bi teel lii ba Père Balla ñoon ko ñaari ga sonn nga kaay ne ci dëkk bi lu neex def nooy jëndee xar léegi teguñ ci 5 minutes nga ñëw naan da kay xaaj ci defuñ ko dañoo golewut am ñaari gi ñëwal kaay rek ñëwal rek at mu solo lii moom ci Père Balla la jëm ma xam ne mii ci Père Balla la jëm teel ma ko ba Père Balla ñëw moo xam ko ne nitam jaam la ngàdd gi mu nga ngàdd ci put yow yëngu ko sama put gee nga raf ñaari ga jeexal nga ñaari ga léegi kay jeexal nga da ngaa màgget nag yaa ngi jëm mag da ngaa woon bàyyi ma xeex man nga ko waroon bàyyi ma xeex bi déedéet ni mu dikkee man faa ma xeex dégg nga béy nga ma rocceeku bàyyi ma ko comme fu la jàng xawma lu mu jàng njëkkanteeg man dóor ma ku ci put waaye daaw na de li moom ci Père Balla la jëm daaw na de ii ñaari ga ni nga nooyee métti na nag utal ma ñaari sa ndox rek utal ma ñaari sa ndox xanaa ma xool bidon ba rek sa ndox rek moom jeex na fi moom digal ma digg pot day bàyyi benn pot ba rek comme man pot lay doy ni ngeen nooyee tàppat gu métti gi indil pot yaa may gis ah waaw maa lay gis ñaata baaraam daal tàll ñeent seen cabinet médical traditionnel Serigne Medoune Seye borom tawféex di fajkat cosaan booy jëfandikoo gàncax ngeen mën koo fekk ca Dakar Touba Kaolack Thiès wala saxi Ndar ngeen mën ko nag jot ci 78 585 34 34 78 585 34 34 moo leen doon may seen sketch.